asalaamaaleykum waa presse bi nga xam ne ñëw nañ uyu suñu tey asalaamaaleykum population bu Yeumbeul asalaamaaleykum population bu Sénégal tey ci lënd gi dañoo fas yéene waxtaan ak sénégalais yi waa surtout plus particulièrement ak waa commune bu Yeumbeul Nord pour wax leen ci jafe-jafe yi nga xam ne Yeumbeul Nord mu ngi koy dund ndax le maire sortant bi fi nekk nee na jël na 34 millions defar ko ci construction école publique bu Jàmmalaay te ñëpp xam nañ ne defu fa xaajaat bi nee na jël na 15 millions def ko ci bibliothèque publique municipale bi bibliothèque boobu benn pukkus boo xam ne li ma leer ba leer boo fa dugalee 1 million mu dem nee na moom dugal na ci 15 millions de francs nee na entretien réseau électrique yi dugal na ci 12 à 15 millions Yeumbeul ñëpp gis nañ ne Yeumbeul xaw ma fan waaye Yeumbeul moo gën a lëndëm sax àllu Kédougou bii nee na extension réseau électrique Darou Salam 5 coûté na 10 millions waa monsieur le maire loolu nag fan la jaar waaye nee na it blouse yi nga xam ne xale yi moom la ñuy jàngee nee na dugal na ci 15 ba 20 millions waaye sunu doom yi ku leen gis xam na ne ñii de ay blouse amuñu ko xaalis boobu monsieur le maire fan la jaar waaye scandale bi gën a rëy ci Yeumbeul Nord jàpp naa ne loolu kese war na mën a tax waa Yeumbeul Nord botti fi jële fi maire bi mooy devant lycée El Hadji Ibrahima Diop bu Yeumbeul Nord devanture bi nee na dépensé na pavage 50 millions loolu di ku ko gis xam na ne matul 3 millions 500 pavage bii ñu gis ci buntu lycée bi matul 100 mètres mu dépassé si 50 millions monsieur le maire bu fekkee ne pavage bi dañ koo suul dañoo bëgg nga wax ñu lu leer waaye loolu mu mettee 3 millions 500 dinañu jaaxal waaye li ñu gën a yéem ci gestion mairie bi ak monsieur le maire mooy lu war a jar dërëm mu ne loolu téeméer lay jar waaye Yeumbeul jot na ngeen gëstu seen milliards yi ngeen ko jox en 8 ans presque plus de 10 milliards lijjanti leen ak moom ngeen laaj ko xaalis boobu lan la ci def ak fan la ko dugal. Yeumbeul Nord am na suuf soo xam ne waaye Yeumbeul yëpp ñoo ko bokk. monsieur le maire dafa jël suuf soosu ak ñoo xam ne nee na ay xaritam lañ ak ñoo xam ne nee nañ ay candidat lañ ñi séddoo ko seen biir ñii jënd ci ay oto ñii xaalis boobu la ñuy jël di ko campagner moo tax ku ñëw laaj leen ko ndax laal na si suuf si bu fekkee ne laal na si suuf si xam leen ne seen noonu la bu fekkee ne laalu lu si suuf si nag ngeen mën a ànd ak moom man nag sama candidature ci Yeumbeul Nord damaa am yéene pour indi xar kanam gu yees pek ci Yeumbeul Nord ndax jàpp naa ne équipe bi ñu am nii ak expérience bi ñu am waa Yeumbeul bu ñu wóoloo ba jox ñu commune bi dinañ ko changer ci ay anam yu rafet. waa coalition wàllu Sénégal ñi ngi oo bépp doomu Yeumbeul bépp doomu Kër Massar ñun ñëpp ñi ànd ñi nga xam ne alalu commune bi la ñu bëgg di dundee ñi jële leen fi teg fi ñi nga xam ne bés bu yàlla dogalee ñi jiitu dinañ jiital intérêt waa Yeumbeul te loolu moo tax man Gaoussou Koma candidat Wallu Sénégal may rey sama bopp ànd ko ak sama gaynde yu góor yi ak sama gaynde yu jigéen yi pour ñu changer xar-xaru kanam gi vive Yeumbeul Nord jërë ngeen jëf